الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ñu ngi bëgg a jàng tey yonentu yàlla Shuayb wa ilaa madyana aqaahum Shuayban. gannaaw buñ jàngee yonentu yàlla Luut ak la ci yàlla waxoon ci ñoom ne nag xoolal mujjantelma ñi nga xam ne ay bandi lañ seen mujjantelma lan la. Shuayb moomu nag mi ngi dëkkoon ca Madian. ñu ne Madian turi famille la wala ñu ne Madian turi Medina la, ville boo xam ne dafa tudd Madian. lu ci mën a nekk rek taarix wane ne ne Shuayb boobu ñu doon wax ak Moussa du mii, ndax ñoom ñaar seen diggante bi ñu xoolee li ci dox ci ay at bëri na. Shuayb bu nag waxoon nañ ne ku mën a wax la, ku mënoon a discours la, ba njëkk yonent bi sax danañ ko doon tuddee xatibul ambiyaa yi. yonent bi mënu cee bokk ndax ñoom ñëpp moo leen gën a fasaa. dëkk boobu nag tuddee nañ leen asxaabul ayka, mooy ñi nga xam ne aykati bi mooy garab ga, ñi nga xam ne dañ doon jaamu garab. bokk na ci seen melo kaanu dañ doon taxaw ci yoon yi di gàttanu nit ñi, di leen addu kalpe, di leen dogaale, di jël seeni alal. si woon nañ tamit ci bu ñuy jaay dañuy jël li ñuy jaay di ko tricher, duñ la jox original ba pare ne la original lañ la jox. si woon nañ ci tricher, si woon nañ ci lool di jaxasi mbir yu bokkut. Shuayb bu nag daal di leen waar. Shuayb bu moom nag bokk na ci yonent yi nga xam ne arab lañ, ndax yonent yi nga xam ne ay arab lañ ñeent lañ: Huud ak Saalih ak Shuayb ak Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yonent yàlla Shuayb bu nag waar leen ne leen bu leen lekkati riba, seen alal tim na ngeen ci génnee azaka. wax leen daal yu baax yi nga xam ne moom la bëgg te loolu la ko yàlla digal. ñu ne ko waaw, yow ñun ñu liggéey suñu alal ba moom ko, nga bëgg a taxaw nag naan ñu def leen lii bàyyi leen lii. ñuy jaay riba di gañe nga bëgg ñu ko bàyyiloo. yow daal sa mbir yi yaa ngi te yow yaa ngi julli, ñun waxuñ la dara, yow yaa ngi ci li la neex, ñun ñu ngi ci li ñu neex. yow nga bëgg ñoo bàyyi yow li ñuy neex ñu ñëw ci li la neex. yow nag yaa neex dëgg-dëgg, innaka anta alimu rashid. te ngaa nekk li nga nekk rek nga bàyyi ñu nekk ci li nekk. waaye Shuayb waccu leen di leen waar. nee nañ nag qawmu Shuayb ak qawmu Luut soriante wuñ. wa maa qawmu Luutin minkum bi baid. boo gisee ñi nga xam ne nii kéemtaan yi daf leen a jege, seeni mbir du gudd, parce que mbir maa ngi nii yaa ngi koy dégg, xam nga ko leer nañ. yontu yàlla Nuux boo gisee waaraate yu yàgg, ñi mu doon waar mosuñoo xam benn taarix, amuñu woon benn information. looloo taxoon mbir mi yàgg. waaye bi nga xamee ne rek ñii moom amoon nañ information, xamoon nañ mbugal yi yàlla di daane lépp, tout ça moo tax seen mbir mënta gudd. kon kooku mooy yontu yàlla Shuayb ak aw nitam, moom lañ bëgg a jàng tey. muy taarix. yàlla wax na ci alquran: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaabi. nee na histoire yi ñuy nettali ibra la, nit dana ci xalamee, waaye nag borom xel yi. wa yónni nañ ilaa madyana jëm ci madyana aqaawam seen bokk ci deret
Shuaybu qaala mu wax moom yonent yàlla Shuaybu ne yaa qawmi yéen sama peuple ubudu jaamu leen allah yàlla jaamu yàlla nag buñ ko waxee mooy nga topp ndigal yi bàyyi tere yi am na ñun jaamu te liñ leen jaamu gi ñu leen jaamu yelloowuñ ko waaye nag jaamu koo xam ne yelloo naa jaamu kooku ci yàlla rek la mën a nekk boo xoolee nag mboolem yonent yi benn kàddu lañ wax ibudullah ñoom ñëpp benn mission lañ moo tax yàlla wax ci alquran ne ko yonent bi ne ko shara lakum min ad-diini maa wasa bi nuuhan walladi awxayna ilayka wa maa wasayna bi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diina wala tatafarraqu kon nag ñoom ñëpp benn mission ci lañ nekk na ngeen jaamu yàlla maalakum dëdd ñeel leen min ilaahin ci yàlla xayru bu dul moom amu leen benn yàlla bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul yàlla kenn ki looloo tax nag ku weddi kenn ci yonent yi rek weddi nga ñëpp amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin soo weddee benn yonent benn prophète rek boo ko contré yaa ngi mel ni contre nga mboolem prophète yi qad jaatkum dikkal ne leen bayinatun kéemtaan Shuaybu nag yàlla tudd kéemtaanam ndax alquran du taarix ba nekk di tudd taarix yëpp waaye yàlla wax na ne kéemtaan ñëwal na leen min rabbikum bu tukkee ci borom seen di tegtale ne moom li muy wax dëgg la faaw fu matal leen alkayla natt ga wal misaana ak peese bi gis nga ñooñ Shuaybu ndax ñu ngi nekkoon ci côté Liban ba Ordon xamoon nañ leen ci bu ñuy peese duñ ko matal yàlla nag na ngeen bàyyi jëf yu ñaaw yooyu wala tabxasu bu leen wàññi annaasa nit ñi asyaahum seen mbir foofu nag war nañ faa taxaw ndax wala tabxasu naasa asyaahum bëri na lool alquran indi na ko wa sharaw bi thamanin baxsin daraahima mahduda loolu baaxul nit amee mbir di ko jaay jàq mi ngi ci hôpital bi doomam réanimation la ne mu indi otom di ko jaay ne la 3 millions la leer ne la oto bi ëpp na 3 millions nga commencé naan ko moteur baa ngi saxaar te saxaarul kat leer na ne saxaarul nit am këram di ko jaay am papier bu leer nga dugal ci luubal ne ko kër gi ngay jaay sax baaxul boo yéexee mën nañ ko nangu ci yow wala tabxasu naas ashyaahum alquran interdit na nit amee mbir di ko jaay nga bëgg koo jënd di sikkal mbir mi yow peese nga ko ba xam ne baax na jar na lim la koy jaay jar na ko waaye nag pour nga noggatu ko il faut nga nekk naan lii dafa jar dara lii dafa baax oto bii nga xam ne nangam ak nangam yaa ngi dégg xar bii nga xam ne rey mu dee la te demeewul noonu waaye nag wala tabxasu naasi ashyaahum nit du ñëw di la jaay dara nga koy sabooteel la muy jaay booy jëndal waxaale bu bëri sax islam mi ngi koy tere ndax léegoo-léeg da nga waxaale ba waa ji jaay la sax loo xam ne bëgg ko woon a jaay mu perte moo tax wala tabxasu naasa ashyaahum léegoo-léeg am na ñoo xam ne bu ñu xamee ne lii baax na dañuy ñëw di la ko saboteel ndax xam-xam bañ ci am yow amoo ko ci moom lay wax ne wala tabxasu naasa ashyaahum ba léegi dana dugg ci loolu xiche mooy tricher dana ci dugg mooy waaw ful keele wal misaana moom la ñu waroon njëkkee sax maanaam yàlla wax na ci alquran ne am na waylun lil mutaffifin nga ne ko ñaan la mu ne allazina iza ktaalu ala nnaasi yastawfuuna wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruuna am na ñoo xam ne bu ñuy jënd dañuy taxaw temm ci mu mat waaye bu ñu jëndee ba dem di jaayaat dañ koy wàññi am na ñoo xam ne danañ dem ci luuma yi jënd juróomi kilo waaye bu ñu ñëwee danañ fexe ba mat fukki kilo ñu jaayee ko loolu ci pod yi ak façon yi ñuy nattee yooyu yëpp nag bokkoon na ci jëfi waa Liban Ordon ak ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon Madiyan yàlla mi ngi koy tere waaye mi ngi koy tere mboolem jullit ñi képp ku gëm ne la booy jaay na nga matal gannaaw booy jënd da ngaa bëgg mu mat kon yow it booy jaay na nga matal ndax jikko yi dafa bokk ci jikko yi nga xam ne day daaneel économie ba pare day nasaxal nit ñi jikko yi buñ ko bàyyee rek ñëppay tonu waaye bu tasaaroo ñëppay loru ndax boo naxee kii nax la boo wàññilee kii wàññil la moo tax yàlla bokk na ci lim interdit ci alquran ne bu ngeen di natt na ngeen matal waaye nag bu ngeen gisee marchandise moo xam nit moo ko jënd bu leen ko doy dal kenn du doy dal marchandise nit wala tabxasu bu leen wàññi annaas nit ñi asyaahum seeni mbir yi ñuy jaay wala tusidu bi leen yàq fil ardi ci suuf ci weddi ak mooy weddi yàlla weddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
weddi sëriñ si weddi alquran ba pare di caaxaan rek baada islaahiya gannaaw bu ko yàlla defaree ba pare ci yónni ay yonantu yàlla ni mu defaree suuf mooy lan mooy yónni ay yonantu bi baasi rusuli parce que yàlla bàyyiwula yónni na ci yow prophète mu ne lii moo baax lii moo bon kon yàlla xàll na la yoon wi yàlla xàll yoon wi ba pare nag nga ne ko jaaruma fii route bi nga xàll nii feuille de la route bi nga teg nii man jaaruma ci beneen yoon laay jaar waaw bul njaaloo nga ne ko ankañ damay njaaloo bul naan sangara nga ne ko ankañ damay naan sangara bul sàcc nga ne ko ankañ damay sàcc ku ma mën a nax danaa ko nax ñoom la yàlla wax ne ñoo yàq suuf si lu yàq rek nee yàlla nee na lu yàqu rek bandi yee ko yàq ndax am na ñoo xam ne buñ xëyee 8 heures ba 5 heures seen itte yëpp mooy nax nit rek yëre yu baax la ñuy sol nag dem ci place yu baax yi boo leen gisee ñeme leen fekk ñoom ñoo dàq sàcc wala tusidu bu leen yàq fil ardi ci suuf ci weddi ak mooy baada islaahiha gannaaw buñ ko defaree ci yónni ay yonantu yoo xam ne leeralal leen daalikum yooyu ñu tuddoon nag yooyu ñu wax ne bàyyi leen ko ci di matal natt gi ak peese bi yooyu ñu wax xayrun moo gën lakum ñee leen bu ngeen ko defee moo gën ci yéen de ndax dana leen jëriñ dana jëriñ ñeneen in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm di am imaan kon gaaw leen ci def loolu wala taqudu bu leen jekki bi kulli saraatin ci bépp yoon mooy ñi nga xam ne rek dañuy dogaate yoon parce que asaabu Madyana bokkoon na ci liñ daan def mooy taxaw ci yoon yi di kal nit ñi ku ñëw am jabar ju rafet ñu nangu ko tëddee ko ku ñëw am xaalis sa poos ñu jël ko kuy dem commerce ji jël gëléem def ci sa marchandise ñu taxaw ci yoon wi nangu ko yàlla nag mu ne loolu ngeen ko bàyyi leen yoon yi ngeen di taxaw di addu kalpe loolu nag bëri na fi mu ne ci réew mi mooy agresseurs yi rek bu bëccëgee ñuy nelaw fi mu ne sa xaaratu guddi bëccëg ngay tee sa téléphone ñu fëgg ko daw yooyu yëpp islam mi ñu koy tere parce que maanaam bandi mooy ragal rek góor gi ñeme dëgg mooy ki dem ci marché bi di liggéey xam nga léeg-léeg dañuy yaakaar ne bandi dañoo ñeme waaye bandi mooy ki tappe dëgg ki nga xam ne maanaam óolul boppam ci am waaye ki am fit dëgg mooy ki dem ci marché bi kii liggéey jàkkaarloog coono bi kooku mu am fit waaye koo xam ne këf daw rek nga yaakaar kooku amul fit mu ne nag yàlla nee na bàyyi leen loolu bàyyi leen yoon yi ngeen di taxaw di fëkk mbiri jàmbur yi wala taqudu bu leen toog bi kulli siraatin ci bépp yoon tuiduuna ngeen di tiital nit ñi parce que baatab waada buñ ko tëggee ci sulaasi boobaa li muy firi mooy lu baax waaye waxtu wu ñëwee nekk rubaax yi rek da ngay gis ne tëkku la ak lu baax ak tiital nit ñi moo tax fii ci awaada lañ ko tëgg ndax taagi moo tax nag taxaw ngeen di ragalloo nit ñi di jàpp seen yére di leen pexeel di leen def lu bon wa tasudduuna ngeen leen di orienté an sabilillahi wala si yoonu yàlla fii la wax ñi jaar ngeen di tiital nit ñi di leen orienté ci beneen yoon waaw boo duggee ci diine ji kii boo ko toppee da nga xalaku sëriñ bi nga topp nii lu tax diine ji nga nekk lu tax xale nga yaa ngi xobal di jaamu yàlla léegi nga dee am na ñu bëri ñoo xam ne da ngay gis nit ki jaar ci yoon bu baax nga di ko orienté di ko jaarloo ci yoon bu bon mas ngaa gis kuy wax nit naan ko xale nga boo bàyyiwu diin léegi nga dee am na ñu koy wax te loolu wax ju ñaaw la jaamu yàlla ci xale ak mag yëpp benn la parce que yonent bi moo ne shaabun nashaa fi taatillah cër yi lu mu miinut ba muy ndaw bu nekkee mag du ko miin wa tasudduuna ngeen di orienté nit ñi an sabilillahi wala si yoonu yàlla képp ku bëgg a def lu baax képp ku jaar fi sabilillah rek nga ne ko bul jaar yoon bi bàyyi ko demal beneen yoon man amana ki xam ne bii ci moom di ko tiital am na ñoo xam ne sax dañ doon ñëw di tiital ñi gëm yàlla naan leen danañ leen rey danañ leen xalak wa tabtaxuuna ngeen di sàkku ci yoon woowu iwajan mu di ak jeng di leen bëgg ñi jaar ci yoonu seytaane ndax seytaane waxoon na ne moom dana jax-jaxal jullit ñi gëm yàlla ba dana leen changé lañ orienté beneen yoon la aqudanna siraatakal mustaqim kon nag képp koo xam ne yaa ngi pexeel nit ñi ci loolu rek yaa ngi dimbale seytaan waskuru fàttaliku leen is kuntum ba ngeen nekkee qalilan di aji néew ndax ñu néew ngeen woon fa kasarkum yàlla bëri leen ci famille ak doole leen ngeen am kattan wanzuru xool leen nag kayfa kaana naka lay nekkee aqibatul mufsidina feemaa ñi nga xam ne dañ doon yàq yàlla mu ne xawmu lut soriwuñ leen kat xawmu lut soriwuñ leen de gis nga ni ma leen xalakee parce que dañ doon yàq léegi nag
loolu war na leen a doy parce que dañ ne waarul ci nit ñi bul nangu nit ñi waaroo ci yow fexeel ba waaroo ci nit ñi kii fii la jaaroon ñu tëj ko du ma fa jaar kii lii la jëloon ñu tëj ko du ma ko jël waaye nag bul xaar ba nit ñi di waaroo ci yow li nga xëy di ko gis am na loo ci war a déggee bandi yi ak ñi def lu bon xoolal fi ñuy mujj jàpp tëj rek wala léegoo la ñu dóor leen jaase wala ñu dugg ci erreur yoo xam ne yow fexeel bu ne loolu nag war nga cee déggee dara moo tax mu ne fanzur kayfa kaana aaqibatul mufsidiin mu ne maa ngi wax ak yéen xool leen bandi yi ak yàqkat yi seen feema su fekkee nag noonu ngeen bëgg a mel aywa yoon waa ngi noonu yàlla ne teg naa exemple leer parce que ñi doon felloo yonent yi di jàkkaarloog ñoom ndax ñooñ Shuayb bu ñii dañoo nekkoon ci noonu yonent yëpp lañ noonu woon di yàq seen mbir di def ay discours di tere nit ñi naa leen diine bii ngeen bëgg a topp di diine dara yàlla nag mu leen fanzuru kayfa kaana aaqibatul mufsidiin yàqkat yooyu xool leen seen feemaa nu mu mujj yàq nag buñ ko waxee mooy képp koo xam ne rek yaa ngi wax lu bon wala ngay def lu bon yaa ngi yàq zaaral fasaadu fil barri wal bahri yàlla nee na am na ñoo xam ne li leen yàqal ñoom ñoo yàqal seen bopp seen loxo ci boppam yuhlikuuna anfusahum bi aydihim ñoom ci boppam ñoo yàqal seen bopp parce que kama tadinu tuddaan li nga liggéey rek moom la yàlla di fay nee na boo bëggee lu baax defal lu baax soo defee lu baax yàlla mu ne ma may la lu baax waaye boo defee lu baax bor la de yàlla mu ne li ngeen di def yëpp xam naa ko boo demoon ba Amérique liggéey fa lu bon indi xaalis bi fii ñëw nga Sénégal waaye yàlla yàgg conséquence da ko dajeeg moom parce que yàllaa ko wax ci alquran wa in kaana nem nekk na taifatun kuré minkum ci yéen amanu gëm nañ billadi ci la nga xam ne ursultu yónneef na ko bii ci man mu ne leen même su fekkee am na kuré boo xam ne sax gëm nañ waaye am na beneen kuré boo xam ne gëmuñ wa taifatun beneen kuré lam yuminu am na ñu gëm waaye am na ñu gëmut waaye nag gannaaw noonu la tëddee fasbiru muñ leen nañ xaar xam nga baatab sabru nag léegoo-léeg day firi muñ ba topp yàlla muñ ba jaamu yàlla léegoo-léeg day firi néganiku fii li muy firi mooy nañ xaar nañ toog tuuti rek xool yàlla naka lay def ak ñoom fasbiru xaar leen xam nga yàlla waxoon na iblis ne ko danaa la muñal danaa la xaarandi mu ne fasbiru muñ leen xataa yaxkuma ba àtte allahu yàlla baynanaa suñu diggante am na kuréel bu gëm am na kuréel bu gëmut waaye nag gannaaw ñun nekkul ñoo xam ne ñooy gisé nañ muñ ba yàlla teg yàlla mooy ki nga xam ne mooy àtte fasbiru muñ leen xataa yaxkuma ba àtte allahu yàlla baynanaa suñu diggante xam nga lii tribunal bu garaaw la tribunal boo xam ne yàlla mooy toog bés penc tribunal bi juge bu mag bi yàlla mooy toog di àtte soo bëggee wax di leer sa ñu la noppil tànk yi waxal tànk yi ne man maa fa demoon nga bëgg a layal bët yi xooluma ko ñu la noppil bët yi ne maa ko xooloon kañ nga bëgg a layal loxo ñu génnee benn dossier boo xam ne signature moo ci ne yaa ko signé nga bëgg a wax ñu la noppil loxo yi ne waaw maa ko signé woon date nangam 23 2000 nangam maa ko signé woon dëgg la kañ léegi gars yi di xuloog seen cër yi wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay gars yi ne waaw seen loxo yi waaye yéen lu tax ngeen ñuy témoin comme ça ñu ne ko ñun mënuñ ci dara yàlla moo ñu wax loo waaw yàlla moo ñu wax loo antaqana allahu alladi antaqa kulla shay moo tax xataa yaxkuma allahu baynana aaya bi aaya bu garaaw la yàlla ne yàlla mooy atte diggante nit ñi am na fu yàlla wax ne képp ku atteewul li yàlla atte tooñkat nga képp ku atteewul li yàlla atte weddikat nga képp ku atteewul li yàlla atte faasex nga wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humul kafirun wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaika humuz zalimun moo tax yàlla mu ne moom mooy fallaahu yaxkum baynakum yawmal qiyaama yàlla mu ne bu kenn atte fii même boo gisee nit ki muy def lu ko neex amoo droit atte ko parce que xamoo lu ko yàlla dencal am na ñoo xam ne ñoo dàqoon a def lu bon waaye seen mujjantellement lu tuuti lañ def lu tuuti ci lu baax yàlla jéggal leen moo tax yàlla mu ne sama jaam yi jaarlu ma kenn seen diggante ak ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko yàlla wax laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'azzibahum fa innahum zalimun yonent bi def ne dafa génn ci benn guerre gars yi def ko lu métti mu ne waaw ñi ma def nii naka la ñuy texee yàlla ne ko attention de foofu nag bu fa dugg yonent bi génn na benn guerre gars yi xaañ ko sànni ko ay xeer dóor ko dóor yu métti mu ne waaw ñu def nii seen ab yonantu naka la ñuy texeeti yàlla ne ko déet bul wax loolu de interdit naa la nga wax loolu
laysa laka min al amri shay'un mbir mi nag mbiram atte moom danañ texe wala duñ texe kooku sa yoon nekku ci ndax gannaaw lii buñ tuubee rek aw yatuuba alayhim aw yu'azzibahum dañuy tuub ma baal leen wala dama leen di mbugal kooku nag bàyyee ma ko man moo tax yàlla mu ne fallaahu yaxkum baynahum yawmal qiyaama mu ne fii kenn du atte bàyyi leen jaami ak seen borom rafet leen njort mu ne yéen bàyyi li feeñ daal ngeen mën a gis li ci biir yàlla mu ne bàyyi leen ma ko li feeñ am leen ci li feeñ li ci biir bàyyi leen ma ko waaye nag bu leen gëstu nit ñi wala tajassasu yàlla bu leen yëlmat nit ñi yàlla nee na atte bi bu leen ko commencé fii audit bi di xool audit bi mu ne yàlla bàyyi leen ma ko mën naa audit mën naa xool kenn ko li mu def maa koy yëlmat maa koy def lépp teg ko ci fooy yàlla interdit nañu nga yëlmat nit di ko xool tajassus wala tajassasu xam nga tajassus mooy indi atte léegoo la ñu ne diw seption nañ ko ñu ne waaw rek la xool leen mbiram ñu topp ko di ko fóoyte bés bu ne ñu oo ko dig foo xamee kii loo defee lii dossier bi yàlla mu ne loolu man santuma ko sama jaami sama loi bi man yàlla santuma ko loolu parce que man maa leen gën a xam moo tax fallaahu yaxkum baynahum yawmal qiyaama moo tax xataa yaxkum allahu baynana koo keroog tribunal bi audience bu mag lay nekk yàlla dana toog dana jàkkaarloog jaami ba pare wax na ne wa huwa xayrul xaakimin nee na gars yi luñ mën a atte maa leen dàq atte parce que man jarul may jël ay fooy nangam ak nangam li nga def yëpp xam naa ko wa ma amruna illa waxidatun ka lamxi bil basar mi ngi mel ni xefe xipp ci la yàlla di atte xool sa mbir yëpp ne lii nga def te mënoo ko weddi kon aaya baa ngi noonu di ñu wax ne fasbiru xata yaxkum allahu baynana ci injaaz muhiq wa hilaakal mubtil ci dëggal li nga xam ne mooy dëgg ak li nga xam ne mooy neen yëpp yàlla dana ko teg faram-fàcce ko wa huwa xayrul xaakimin yàlla nee na man maa gën ci ñi nga xam ne ñooy atte maa leen gën a xariñ maa leen ëpp xam-xam ci nit ñi alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir yàlla nee na man maa bind te man maa gën a xam sama jaam yi kon dërs baa ngi noonu di ñu jàngal tey jàng nañ yonent yàlla Shuayb ak nitam ña miracle am yàlla tudd ko waaye yàlla wax na ne joxoon na ko miracle kon ba léegi ñu ngi ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj nee nañ nag xitaamu misk nee nañ mbir yëpp ci finir bi la nekk moo tax ñu ne yàlla ñu yàlla mooy mujj gu rafet nit dana jaamu yàlla ba ay jour dese ko mu yàqal boppam nit dana mooy yàlla ba ay jour dese ko mu baaxle moo tax mbir yëpp mi ngi ci mujjantellement bi moo tax alquran wax ne xitaamu misk yàlla ñu ko yàlla may yére lu mu rafet finir bi rek la ñuy xaar kon yàlla ñu yàlla dimbale may ñu mujj gu rafet ya allah wa rabbi ñu ngi nii sa néeg bi wa anna al masajida lillah fala tad'u ma allahi ahadan kenn moomul néeg yàllaa ko moom say jaama ngi nii di la jaamu comme ni nga ko bëggee yaakaaruñ kenn ñaanuñ kenn taxuñ ci buntu kenn waaye ñu ngi lay taaxuraan ñu ngi tàllal suñu loxo ñu ngi lay wax ne sonn nañ yàlla ñu dimbale ya allah ya rabbi ñu ngi lay tawatal suñuy soxla di la wax ne lottu nañ yàlla ñu dimbale may yàlla ñu encouragé yàlla ñu may doole faible nañ yàlla ñu may doole ya allah ya rabbi ñu ngi lay wax ne la feebar yi bëri na yàlla nga ko saafara ñàkk gi tar na yàlla ñu may ñu riche yàlla ñu may alal joo xam ne di yegg suñu xol waaye dana am suñu logo ya allah ya rabbi say jaama ngi nii ñëw di toroxlu di julli di la yaakaar ci sa yërmaane ci sa mbaax ci sa jégal ya allah ya rabbi yàlla ñu xol bët ci yërmaane ya allah ya rabbi yaa wax ne yaay sariyu may ñu waaye may gi na gaaw bëggul ñu yéex yaa wax ne nañ wax liñ bëgg ñu ngi nii di la wax bëgg nañ nga may ñu waaye may boo xam ne nii may bu gaaw lay ne ajilan xayra ajilin yonent bi moo ko ñaan yonent bi moo ne yàlla li nga may gaawal ko bu ko yéexal na gaaw wërsëg bi na gaaw wér-gi-yaram na gaaw yokkute na gaaw sécurité na gaaw njaboot gu barke na gaaw lépp loo ñu may nag ñu ko may waaye yàlla nañ ko utiliser yàlla nañ ko jëfandikoo ya allah ya rabbi yàlla ñu dimbale comme ni nga dimbale woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi lay ñaan suñu réew a ngi nii muy Sénégal ñu ngi lay dénk koom-koom bi ñu ngi lay dénk sécurité bi ñu ngi lay dénk xam-xam bi ñu ngi lay dénk nga may ñu réew moo xam ne kenn du mën a nax kenn ya allah ya rabbi ñu ngi lay wax ne la nax nañu lu bëree bëri ndax nañu lu bëree bëri waaye kasaases yàlla nga ko jeexal yàlla ñu may comme boo xam ne ki gën a mag ak ki gën a ndaw yëpp ñoo ci am danañ ko séddalee benn être kenn ku ne dana yëg ne sama alal ngi nii waaye yëg naa ci sama bopp maa ngi nii sama réew waaye yëg naa ne maa ngi ci sama réew alal jaa ngi nii waaye tiir gi laal na ma yàlla ñu tiir gi laal ya allah ya rabbi yàlla boo ñu bàyyee rek 100 personnes rek ñooy séddoo ñooy wax ñooy nekk dara ñeneen ñi duñ dara loolu yàlla na ko jaxal ci réew mi ya allah ya rabbi
yàlla ñu may ñoo xam ne danañ am yërmaane yàlla ñu may ñoo xam ne danañ am ittee ba xam ne ay bakkane ngi nii ñun ñoo leen responsabilité ay bakkane ngi nii waaye ñun ñoo amee seen responsabilité yàlla ñu may ñoo xam ne danañ xam lan mooy bakkani doomu aadama nga taxaw carrément ne man maa amee responsabilité hadis wax na ne képp koo xam ne méngoo nga mbiri nit ñi nga oyofal nga baaxal nga yërëm yàlla mu ne man maa amee sa yërmaane maa amee sa mbaaxal man maa lay encadré waaye nga diisal mu ne boobaa man ci danaa diisal ci yow yàlla yaa rabbi hadis boobu yàlla ñu ko yàlla déggloo ñu ngi ñaanal Gambia ñu ngi ñaanal Afriqiya ñu ngi ñaanal alamul islami ñu ñaan yàlla ci barke weeru koor bi yàlla dimbali islam yàlla yëkkati raayatul islam yàlla ñu yàlla may iman yàlla ñu yàlla may doylu suñ xol ak suñ xel yàlla rabbi yàlla ñu yàlla dëgëral ci diine yàlla bu ñu yàlla bayee seytaane yàlla bu ñu këf yàlla rabbi ñu ngi lay ñaan ci barke weeru koor wi yàlla bu ñu génn ci weeru koor bi changé dara suñ jëf yu baax yàlla na yokk yàlla bu wàññeeku yàlla rabbi yàlla ñu dajale ak laylatul qadri yàlla rabbi yàlla nga nangu suñuy oor yàlla nga nangu suñuy naafila yàlla nga nangu suñuy qiyaam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn wax nañ ne del julli waaye del ñaan ñi ngi ci fukki fan yi nga xam ne nii waxoon nañ mot de passe bi rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar wala nga ne allahuma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa faafu anna soo ko mënu ci arab nga wax ko ci olof yow yàlla innaka yow afuwun yaay jéggale karimun yaay tabe yow ku bëgg jéggale nga yàlla nga ma jéggal loolu rek ngay ñaan yow yàlla ku baax nga ku tabe nga ku mën a jéggale nga yàlla nga ma jéggal xam nga li yomb na yow yàlla ku baax nga ku bëgg jéggal nga ku mën a jéggale yàlla nga ma jéggal yàlla bu la jéggalee rek amatoo benn problème soo jubóog yàlla da nga jubóog nit ñi bu neexee yàlla force dafay neex nit ñi même nit boo joteeg moom ne ko baal ma mu bañ nga baalu yàlla mu ne su ma la baalee damay forcer sama jàmmu baal ma parce que man maa ko moom yàlla mu ne man maa moom kenn ku ne li nga moom am nga droit def ci li la neex boo joteeg nit am problème ak nit nga baalu ko mu bañ mu dëgëral sa borom gërëm la sama borom mu ne yàlla mu ne ma foqar ñi li mu amay jox la nga ne ko lu tax yàlla mu ne maa ko moom kenn ku ne am nga sañ-sañ li nga moom li nga liggéey baara bañ fay la ko muy 200 000 am nga droit lu la neex nga def parce que yaa ko moom am nga droit may ko ku la neex léegi nag yàlla mu ne kon man maa moom mbindeef yi moo tax mu ne boo amee problème ak nit ñi ñu dëgërle wala ñi lay tëkku yàlla mu ne fexeel d'accord ak yàlla rek yàlla mu ne bu ma d'accordee yi dëgëroon ci nit ñi man nangu ko forcément def ko mu noonu parce que man maa leen moom moo tax yàlla ñu jubóog yàlla moo gën jubóog nit ñi d'accord ak yàlla moo gën d'accord ak nit ñi parce que buñ la gërëmee ci kaw rek ñi ci suuf gërëm la buñ la gërëmee ci kaw ñi ci suuf gërëm la ya allah ya rabbi yàlla ñu d'accord ak yow yàlla bu ñu uteeg yow yàlla ñu teg siraatal mustaqim wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون